Alham Production. Dobe Pro. Do you down, ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Mesdames et messieurs, bienvenue ce soir, c'est votre compétition Micro d'Or. Mais aujourd'hui, c'est le quart de finale. Quart de finale boo xamante ni day show. Mais attention gars yi, premier prime bi gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ne rappeurs yi 16 la ñu woon gars yi jël ci 10. Alors ce sont les meilleurs. Mais attention, kon nag mbir mi mënta yomb. Restez connectés sur Alham TV, la télé du Nord, et ne ratez surtout pas, toujours restez connectés pour vivre Micro d'Or. Sans plus tarder, dañuy dem daal di présenter li nga xamante ni moom mooy jury bi. Tey ñu am ki nga xamante ni moom mooy Ben bi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Lozi. Mais tey dafa am changement ndax Piam moo toog si jury bi. Alors voici le jury. Sans plus tarder, mes très chers téléspectateurs, on va passer pour le premier match. Mais nous doon demee rek freestyle, impro, après rhyme. Noonu lay demee saa su ne. On va passer donc pour le premier match. ñu daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Ino Ice Cream avec Bibson. Freestyle. Yeah. Check it. Alham Music. Bismillah yegsi nga bismillah bul ni alhamdulillah subhanallah ino nga tatel te ino bu jekkoo du baale kon yuuxul subhanallah affaire de bar comme cher Wizkid LG ni dof esprit sama xeet lu ngande ci seen xeet li xeeb niveau Davido star Wizkid seen coow li lay bañ mu bëri dama dem ba tip ni seen dil du weesu fii rap game live game nigga boy dama pare pour tataare boy rap gal seen coow laa doon bañ nigga ay coow laa doon bañ nigga dama pare pour fëgga tii danu ñu fi nekk boy di xaw ma nigga pare pour sulli seen fen yëpp pare pour rendi seen fekk yëpp ino comme papa ti rap bi c'est normal ndax flow nga tàng comme jant sa maan ñu ci bëri fii ñu komp li may bindee ñoom laa bette ci beat erek ci takani beat na nga tuuti di raconter histoire Palestine demal toogi moo ko logo dellu jàngi ji tu defee ci man rek dara du fi sedd ndax fépp lay tàngal lii man rek ngeen jéppi ndax man rek may dëggal ay dul yi ngeen soloon fii wala yeah check it I'm the missionary yo check I'm the missionary yeah Alham check Music. sama diggundoon laa tëlu nigga képp ku may xeeb léegi middle finger sooy dalay dal nga bañ dalay laal comme ku xarañ ci tay si nga am the best new si nga di play sama game ak flow yu kéem taan rap dëgg ngeen bëgg tey di ngeen kontaan ñëw dox ci seen kaw songu daan teg sa rappeur ci temps jox ko heure bu jot dadal ko ma teg ci suuf duma jot amul keneen ku may gëm kudul got sëgg liggéey sigil ñi ma yàgg bot départ première car bàyyi leen di yoot gasal ma gàmb maa ngeen xel mu xóot because da ngay teew ma dóor la doos nga pose may mélange verre ak prose dugal ci man yaa ngi ci ger bo naandul doo def kat booy après mën duul diw la ba nga tooy maa ni nga mandul du ma sangante ay pic ne fa damay suut bokkuñu catégorie ñi ma leen suut su may visé damay jam yow di nga dal jàmm fii man ma fii as ngay daam tagal lay bu mu jàmm pare pour def dram ci doméram yi gën a gaam indi fi terreur ni ku jóge bëgg a te yaakaar laay tas ni ngeen bu jël si jabaram te mënul tugal seen adduna la ñuy tukkal doon mawti bi leen di mbugal yaa ni nga sukkal te tubbal Impro. yo ay wala boog wala Alham Music. yow ino la may teg man damay rap ngay ci gis sa bopp ni ku taxaw ci seetu jàppal ni may doon ki lay fëpp rap lay teg nigga et flow lay teg nigga affaire de bar nga ma doon ñoo di yow yaay sama jàgg ba ni ki tey jàppal ni boy di nga doon sama jàgg yow yaa may maral nigga ding ma maccal nigga man la boy du ma genre yi nigga damay rap ngay xam ni boy man ak yow du benn boy ma da fuck rap laa doon teg nigga di tegu ci bit bi nga dem ba tindi dama dog xooluma rapport yi nekk di xaw nigga te duñu mate boy sama fils na ba ni ki tey wooyee ma père man damay rap nga di gis sa bopp motherfucker yeah bu dee da nga dof nag ma demaat gëstuwaat bro ino Ice Cream lañ may woowee nigga yeah demal gëstuwaat nigga yo oh mu nigga yo yo mu nigga check it yo Alham Music. check alhamdulillah sant God gi sànga ma ci Micro d'Or freestyle comme ndekki suba teel ci man dama ci fort hey boy yow mënoo dara man maa ngi koy teg ay rhyme yu diis doo ci gat boy yow boo dee ino ma la Guantanamo parel si ñe sa mor boy parel si ñe sa mor hey defal la tey enterrement Bibson ci kaw bit boy no vraiment kii da cee taxaw rhyme si lay teg dam koy jal boy sa kaw damay ñëw yaa ngi takk sa Adidas man li may dóor boy dam ko teens ay Adidas nigga duma sa morom
freestyle tey maay sa neema ay borom Big Son ci beat nigga da koy dóor nga daanu freestyle di nga kaawoo freestyle dem ba fan dem ba di nga dem ba gaawoo ey nigga bii boo ko sóoroo nigga ay ba se Rhymes. léegi dañuy dem si rhymes yi dañuy Ino dañ koy jox benn rhymes si nawet waaw nawet non taw duma bett ndax dañu tollu moment nawet boo yaa ngi may saf nii nigga benn nawe man damay rap yow da nga màgget ci rap man booy laa ci rap bi da nga màgget ba tey maa ngi ci rhyme bi nawet booy nag ma wéet non single bi yàggatul di nga ma get man damay teg nigga lu leer nigga man damay rap ba nga ciy gis sa bopp ni ku taxaw ci seetu nigga yeah non dënn kaw asamaan duma bett nigga ndax ñoo ngi ci nawet bi yeah wala boog nigga mën nga weet sama son nigga check Big Son ñu ngi lay jox rim si baaraam yeah yow rhymes lañ ma jox boy benn rim ci baaraam Big Son li muy def billahi dafa haram rhymes may teg boy xool ma aw ma yaram rhymes lay teg boy yaa ngi mel ne benn yaram ey yow gel nga rhymes lay teg boy yow danga ay bëggatuma boy rim bi dum ko yàq yow ba tey ñu dem rhymes li may gis benn daram ey damay gis yow danga tuuti mel ni dërëm rhymes lay teg ma nigga yow duma ci ay danga teg nigga ay benn yaram yow war na ni ay gay rhymes yi daf may reetaan loo nigga damay teg nigga am nga benn ba ay yow rhymes lay teg nigga freestyle ñu koy teg ba tey gisaguma benn jaxam yow ma nigga paa nga léegi danga jaxam yow rhymes lay teg ay yee gars gis ngeen affaire yaa ngi baax mi ngi baax vraiment diggante Eno and Scream from Cité Niakh ak ki nga xamante ni moom mooy Big Son from Tableau Wallo merci beaucoup ça a été joxante leen loxo rek ngeen daal di biggante noonu lay demee en tout cas merci beaucoup. Votez pour votre candidat en mentionnant son nom plus son numéro dans les commentaires.